waa njabar alhamdulilah munta génn alxuraan bi ñuy wax njabar bokk na ci lu koy dindi mbokk yi nga ut xobu siddéem da koy dindi bëri na lu koy dindi nag waaw ak ay yoon mais bi yoon mooy bi gën a yomb nga jël xobu siddéem yow mi sa alluwe gàtt wala alluwe bi gën a maase faatiha nga tane ko juróom-ñaari yoon ayatul kursi yi juróom-ñaari ndax alxuraan mooy faj amul limite foofu amul limite yàlla moo ne alxuraan mooy faj noo ko utiliser day faj foofu amul bidaa la amul kii la alxuraan moo yàlla moo dañ ko boyal loo jël ci alxuraan rek day faj bu dee juróom-ñaari yoon yi yàlla moo bëgg lu tóol yàlla moo bëgg lu tóol moo tax léegi nag nga jël ko tari ko ci ndox def ko ci dëbb xobu si dem def ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan nga guux ci naan ci loolu luy faj li nga xamante ni njabar la mooy faatiha ayatul kursi yu xul wallaahu falaqi naasi ndax yonent bi fajee na nit alxuraan yàlla fajee na ko moom alxuraan yonent bi fajee na nit alxuraan yàlla fajee na ko moom yonent bi alxuraan yonent bi fajee na gàncax maanaam garab mooy xabatu sawda wala leen gis ngeen xam ngeen ko fajee na gàncax ak nit moo tax yonent bi salaa salaam docteur la masha allah moom laa doon wax sànq kon léegi nag loolu bokk na ci luy faj njabar su demee nag ba danger nag ba wala mu ëpp la doole ci côté rab wala njabar ak yooyu bon bu boobaa nag da ngay dem nga xool spécialiste soo xoolee spécialiste nga dem moom mu gën ci kii mais daal jàpp naa ne su fekkente ni jël nga bi la tariq bi la yoon di nga gis lu wàññeeku benn femme dafay wax nee na moom dafa seetaan rek dafa seetaan tegte li ma joxe ci ñaan rek nee na mu utiliser ko rek nee na daal di wér mooy dama ne booy tëdd nga fëgg darab bi ñetti yoon lal bi nga toog nga ëf sa loxo yi ëf nga tere xul wallaahu ahad qul a'uuzu bi rabbil falaq qul a'uuzu bi rabbin naas nga raay ko sa yaram ba fi sa loxo yam nga ëfaat ëf tere xul wallaahu ahad tere qul a'uuzu bi rabbil falaq tere qul a'uuzu bi rabbin naas raayaat nga ëfaat nga tere xul wallaahu ahad a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad qul a'uudu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri xaasidin idaa xasad bismillahi rahmaani rahiim qul a'uudu bi rabbin naas malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduuri naas minal jinnati wan naas nga raay sa yaram soo ko defee nga def ko ñetti yoon boo mënee ayatul kursi nga teg ko ci incha allah loolu liimaay la dañ lay garder ay malaaka aar la ba fajal day baax na ci xale yu tiit tiit guddi wala mag buy tiit wala ko xam te ni des fois guddi bu làmp yi timis jotee rek mu commencé pat-pati loolu mooy indi tiit boobu. tiit boobu seytaane mooy nekk ci dënn bi moo koy tiit wala mu njabar ko seytaane day njabar nit maanaam jinne day njabar nit su ko njabaree da koy njabar pour muy tiit rek maam tey di bu ñu nee nii bu ñu nee fëggee table sax nga tiit su micro yi daanoon sax nga tiit su may wax ak yow ba yuuxu sax nga tiit bu volume yokkee nga tiit loolu du tiit naturel tiit naturel mooy nit moom dafa am day tiit oto bu këppu la qadarallahu dënnu yi des fois mu tiital nit boo ko miinul wala benn bruit bu la bett mooy màgg na lu yëngatu nga tiit loolu ak njabar la. jinne ak rab différence bi. waa jinne mooy rab mooy jinne ay waaye nit ñi yàlla nañ mokkal loolu nit ñi yàlla nañ mokkal loolu jinne baatu arab la jinn baatu arab la rab baatu olof la
jinne mooy rab mooy jinne comme ñu ni xaw ma un homme un homme ak nit waaw bu dee franc un homme ak nit un homme mooy nit homme mooy nit nit mooy homme jeex na rek. léegi ñi nga xamante ni kon jinne daf leen sonal maanaam boo bëggee tàqalekaak jinne bi koy yàqal ak yooyu noonu loolu am nga ci ay secret yaakaar na. waaw xam nga ki jinne sonal dafa bëri ay màndarga yu mu koy sonalee bokk na ko dina ko sonal ci côté li nga xamante ni moom mooy ay géntam muy gént bu dee ku mënta am doom da koy def muy wan muy am doom wala ku am comme dafa am jëkkëru jinne dafa am na faru jinne la ñam mais am na ñu jëkkër la ñam waaw am na ñu jëkkëru jinne la ñam am na faru jinne la ñam saa yi bu la joxee bàgg wala ma jox la benn objectif ci gént nga jël ko mooy takk na la mooy nga gént ñu lay takk ak ngay def ay mariage ak yooyu mooy am nga jëkkëru jinne far bi nag mooy mu lay doxaan léeg-léeg mu ñëw ngeen sëy mu gént ngeen sëy ngeen dem comme ñenn ñi amee faru rab ñenn ñi am coro rab mooy ki am jalu rab en même temps day metti seen bopp lay toog en même temps da leen di jëf ñuy gént ñuy sëy wala ñuy naaw wala ñu leen di dàqaji wala ñuy tiit wala ñuy gaaw a mer bu dee day gaaw a mer ak gaaw a tiit boobu moom njabar la jinne bi da daan njabar ndax est-ce que xam ni jinne day njabar nit alxuraan moo ko wax te ñoo jàngal nit ñi sax njabar ga nag faf yuallimuuna naasa sixra ki jàngal njabar kay day njabaraate xana fëhm quoi waaw moo tax ñoom ñuy njabar nit ñi buñ gisee tamit des fois bëgguñu kii am jëkkër wala kii amul jabar dañ koy njabar ku ñëw mu dàq ko ku ñëw mu mer léegi nag yooyu yépp alxuraanu karim moo koy faj ci kàttanu borom bi subhaanahu moo yónni jinne waaw njabarkat bi day yónni benn jinne ci diw te jinne boo gën a garaaw boobu moom fekk amul résultat du dëpp na daa topp 100 ans 4 dimanche fekk amul résultat du dëpp moo tax am na ñaan yoom te ni soo ko ñaanee soo xëy silmaxa bi nu mu tuddati jinne bi day gumba du la gis ay secret yooyu may la wala. waaw non du fi xaj ba pare te nit ñi duñ ko jàpp waaw mais ñaan moom dañ boo ko ñaanee nga jëfandikoo ko boo ko jëfandikoo jinne bi day gumba xam naa buñ beneen jour mën na jël ñu toog ñu détaillé ko spécial waaye yi nga xam te ni jinne du la gis day gumba du la lor na nañuy patata xam nga kon nag mënuñu bañ a wax ak ci loo xamante ni yaakaar naa sa domaine la te yàlla may na la ci muy wàllum impuissance ak koo xamante ni daa bëgg am doom ñaar yooyu. waa impuissance moom mooy télé loolu moom yàlla defal nañu ci tawfiq rawatina ñoom tamit dañuy jël seen soxna mënuñu ci dara ñooñu moom ak ñoom tamit dem nañ ba magal te mën suñu ñëpp képp ku ci ñëw rek yaakaar naa ni kontaan nga yàlla nag day am na mu tamit da koy jagleel nit moo koy may nit may nañu ko gis ko tamit day ñëw fii jox ko soxnaam mu stressé taw di jooy stress jàpp ko muy jooy di jooy sonn góor sama àdduna yàqu na man kon mënuma dara ci sama jabar sama àdduna yàqu na wallaay léegi mu ngi ak ay doomam su ma woowee loolu laa koy njëkk a tooñe sama àdduna yàqu na waaw sama àdduna yàqu na fekk àddunaam yàquwul dafa dajewul ku ko defaral yàlla def na ci am nañ ci garab yu mucc ayib macha allah yu mucc te chaque année nag damay gën a yokk mbir yi chaque année xam-xam bi di gën a yokk yàlla la nag yàlla la mais chaque année xam-xam bi di gën a yokk xel mi di gën a màcc ci loolu ndax xas nañ ci ba am bunt bu baax ba pare mais képp ku mu dal wàllu tële wàllu gaaw a yegg mu jëm ci côté lu jëm ci côté sexe ay prostate maa ngi lay ñaan bul yàq sa xaalis bul dem fenn ñëwal te fi ma lay teg nga tegu fa soxlawuma tamit kuy essayer kuy traité wu laa bëgg ma teg ko ci yoon soxlawuma kuy essayer li ñu yor yàlla def na efficace na baax na wér na
boo ko jëlee normal topp ko lu ñu topp nag defu ko normal nag kooku kenn mënu lu ko dara en même temps nag ñoom ay rab lañ ñor rab yi da leen xiir ñu yàq seen xaalis dañu ñëw ci fajkat bi benn bis xëy suba toxuwaat xëyaat suba toxu dañuy wër sëriñ si rek fajkat yi dañ leen wër ñoom moom seytaane moo leen def noonu quoi mais yàlla na yàlla yombal lépp ku mënta am doom nag moom ala kulli xaal su ma la woon tey sama téléphone bii nga yéemu ci yàlla façon résultat bu dul résultat am naa ko ci ñu toog ay ati at ba découragé am na ko nga xamante ni jour bi ma defee test moom dafa toog 6 ans test mu ngi fii sama kii mu jékki-jékki envoyé ma test kii bi photo test bi ma xool ma gis positif naan ma wuy oustaz ay waay oustaz ëmb naa ay waay ëmb naa bëgg la bëtt téléphone bi sax pour yegg si fii bëtt téléphone bi pour yegg si fii ndax wax ndax lu mu gëmewul waaye nag xam nga lu ñuy wax du man de déedéet du ay jinne it de déedéet du garab yi déedéet kon lan la kenn la mu yàlla moom dong la wallahi yàlla la moo ñu koy jox moo tax boo gisee am na comme dafa ma xam quoi mais dañuy toog bu déggee ay résultats yi may def wala jaloore yi ñuy wax bu ñu toogee mun ma mais man ba léegi joxoo ma eeru ku mën faj daal ma ne ko ndax man mbir mi li tax du ma la jox air bi dama cee doxewut dara dama ci dul dara mbir mi yàlla la. waaw modestie bi tamit daf ñu jaaxal. waa mii mbir mi yàlla la li ngay fëgg sa dënn xam nga ne du yow boo wéetee xam nga ne du yow. mais déggoon nañu fi ñu doon dóor seen dënn ñu bari. moo taxit du diig nañ kii ku diig ku tëkkaleeg yàlla di fëgg sa dënn yàlla ñaata at maa ngi ci ba nga ma ci xam ak léegi ñaata at. yàgg na 9 ans ci ren. anu ëpp na 9 ans. waaw. maa yow man bientôt 15 ans. effectivement yàgg na bientôt 15 ans ba nga ma ci xam bientôt 15 ans. ndax xam nga nag kii bopp célibataire bee la jàpp moo tax bopp célibataire bi moo koy jàpp mais bientôt 15 ans. comprendre nga. mais xoolal boobu ba léegi bientôt 15 ans macha allah yàlla moom fa teg fi ma teg di ma ci suturaal di ma ci may ay ndam nit ñi di ma wuy si ma ciy sant yàlla subhanahu wa taala loolu dong ci nekk képp ku ci fëgg sa dënn moom sa dënn dina rëcc waaw non bee boo képp kuy faj nga delloo wala kuy ñaan ngay delloo mbir mi ci yàlla de képp ku ci fëgg sa dënn dina rëcc man maa leen ko wax mbir mi dee leen ko delloo yàlla kenn du ci xeer ñun ñëpp kenn du ci tus lépp mbir mi borom bi la borom asamaan ak suuf waaw lu am moom la lu amul moom la moom mooy borom na am mu am borom du am borom kun fa yàkkun moom borom bi innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yàkkun moom la su bëggee benn mbir mu nekkal bu la bëggee def millionnaire da la koy def bu lu bëggee faj yàlla bu la bëggee kii am doom da koy jaara ci yow nga ñëw kërti jël say saafara jox ko jël say garab jox ko mu ëmb ngay fëgg sa dënn doo si dara man duma si dara ñi ci ëmbee su ma leen dugaloon ci néeg bi xañuñu fi incha allah mais duma si dara salaamaaleykum duma ko lépp yàlla la ku gëm loolu nag ni yàlla mooy wéral ñun dañuy joxe garab ay fajkat lañ nga ñëw ku ko gëmul toogal sa kër